أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب taay bi nga toog di def noonu sunna la waaye toogaay bi sunna la waaye nag yàqut sa julli parce que ñaari sunna nga bàyyi ñaari sunna yooyu yàqu ko ndax xamuloo woon waaye boo jugee nag demal nga jàngi ko ndax jafe ko waaw bu ko defee loolu xam naa ne dafa xamutoon rek te am dama xam ne mag muy jàng nag boo nekkee ci xale yi nan leen jàngal leen nag waaye nag sax nag xam nga duñ ko mën a kiyee rek ci yàlla xam nga jàng nga dugg wees yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg la moo ñu gën ñun ñëpp te ñun ñëpp yàlla à travers yonent bi la ñu bindee te yonent bi muy jàng toll na ci âge bu sori bu ko yàlla di iqra dan la ko wax maana bi xoore kon nag moom ñun ñii yeggaguñ sax ci âge booba te teewul yàlla jàngal na ko kon jàng lu wees tabaraka Diaw Sass bu loolu weesoo am na beneen laaj ndax damaa taaxiirlu sànq di ko déglu mu wax bu am solo te ñi tam jàpp naan dégg na wax jooju ndax dañ ne boo bu doggatee waaw tàndarma bi ngay jël tekk salaat bi waaw li nga war a wax ndax farata la wala du farata nee na bu la neexee doo ko wax waaw ñëw rek jël tàndarma bi lekk bu la neexee sax bu lekk tàndarma yaa ñeme yàlla loolu nga wax ñun ñëpp ñëpp a ngi fi toog yow yaa ñeme yàlla ñëpp a ngi nii toog yaa ko wax ñu dégg ko man ngeen di sosal léegi sosal lu ñu la de dëgg boo ko sax ñibbi yaa ko wax de man ak yéen ci kër yi yaa ko wax de jàppoon naa ni changé ngeen yow sa kanam bu ndaw gi ak di doon dégg ci ni la dëggee ma xam naa ne moom nag ku nekk julli sa néeg rek. waa di xam nga dañu julli moom yaakaar naa ne dara baaxul. xam nga yàlla suñu borom ñu wërsëgal li ñu am nit ki woor ba ngoon jot te lépp di jaamu yàlla xanaa nag waroo yàkkamtee gaaw a génnee noonu ñëw rek parax amoo tàndal amoo dox c'est pas que nag ne farata la boo ko amul doo toog ni ki ndox c'est pas que nag farata la boo ko amul doo toog waaye nag bi nga demee ba war a dog war nga yëg ci sa bopp de ab jaamu yàlla la te lii nga yor yàlla la ko sédd looloo tax tàndarma bi boo ko téye war a dog lan ngay wax lii ngay wax balaa ngaa dog mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu ma amul lu gën a gàtt boobu waaye lii pourtant gàtt na de lu gàtt na te mooy yow yàlla koor gi ma doon woor yëpp ba waxtu wi ma toll yow rek yaa ko moom def naa ko li wajhi llaahi taala te sama ngëm sama xol yaa ko feesee del wa ala rizqika aftartu lii may dog nag boobu wërsëgalul woon fu ma koy jëlee kon maa ngi la ciy sant yow yàlla faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu samay bàkkaar yi njëkk ak yu mu jéem maa ngi lay ñaan yàlla moo koy jéggal daal ni bismillah parce que bismillah da ngay wax yonent bi wax ne lépp lu nit di tàmbali te dugalut ca bismillah amul barke du ca wàcc kon nag yiw la bul yàkkam defal nànk rek deewuloo yaa ngi dund sante ko yàlla tabarakallah jërëjëf adduna bii de boo xamul te ne xamoo dara ci mu ko aay waaye xamoo ba pare di xam-xam lu laajte sax du après mais ku xamul da ngay laajte. dama xamul rek Oustaz jërëjëf de ñun moom. tey moom gindi nga ñu bu baax sax. jërëjëf moom gindi nga ñu bu jamonoy baax. seet lañ ne waaye damaa mujjee tànk di nga tàng kay. waaw yéen tamit yow ba tàng rus bu leen ko topp ba mu sës oustaz jégal mu sëf ñu ngi jégal amul kii dafa yàgg a nekk ak ñun ci kër gi lu ñu wax mu ne xam xam na ko. lu ñu wax mu ne xam du musa nagoo daan seddagoo mais xëy na nag yàlla occasion bi mu ñu may xëy na buñ ci jógee dina am changement incha allah jërëjëf macha allah jërëjëf yaa barakallah jërëjëf jërëjëf yaa na la yàlla jërëjëf Oustaz.
jërëjëf. am naa dee fiy faral di Incha jaar rek. allah, incha dee fiy allah. faral di jaar incha allah. jërëjëf yal na yàlla xaaral barkeel ndogu dama bi fi jaaroon doon leen ziyaara rek. parce que xaaral ndogu bu baax tabarakallah jërëjëf. waaye bu fi di gëj de fiy incha allah faral di jaar incha allah. sëriñ jërëjëf. barakallah yal na yàlla barkeel incha allah. sama ne gàcce bu doon rayee. xaaral man comme mu jóg defaral leen ndogu bu bëri bari. dee nañ. dégg ngeen taaya. kii yàlla bu ñu doon rek yow. sama doom rek taaya. ñun ñoo ko def ñoom fii. dërëfal ma xaj. dina ko def tey fekk dóorkat bu toll nii man ngeen naan ma jiite gisagoo leen dara. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي Sai, si gaal bi dëgg. Kii nii. Sai, gaal bi dëgg. Si gaal bi la dëgg. Gaal bi dëgg. Sai, xam nga lañ bëggoon ah maanaam gaal bi comme que yow si gaal bi nga dëkk dañoo bëgg a xam li nekk ci gaal bi yëpp xoolal nga expliqué ñu ko li nekk si gaal bi lañ bëgg a xam comme li nga mën a expliqué la keneen. waaw. man tamit kon gaal boobu fa la dëkk fa la dëkk. kon kay ñun kay jot nañu sonn. gaal boobu loolu lañ bëgg xamaale sax moo nekk si gaal bi. Saalum sama tànk yi damm la waaye sama tànk yi damm la waaye Saalum. kii li wax ne allo man Fana. Saalum kii naka ne muuma la. kii muuma la. xanaa yow tamit yow tey li ne sa gàll bi da laa soxal. yow lan moo war a ne si gàll bi chaque jour li ne si gàll bi laaj nga ba laaj muuma. yow nag sama jom waaye tey nag jommi naa. yow tëj laa waaw laaj nga ba laaj muuma lii lan la ah ah soo yow laaj ba laaj muuma gàll bi lu fa nekk lan la. waaw kaw ma ba muuma la. mu ne. damaa jommi man damaa jommi yow man waxuma lool yow ku nga indi lan moo tax nga ne xamoo ma. xamoo ko woon. xoolal benn yoon buy ñëwaat jinne la ñuy indil. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق